waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi ziara waa As-Samadiyya ñëpp di leen ñaanal tawfeex ginnaaw bi ñaanalee sëñ bi sëñ Abdou Samad kilifa jotaay bi ak ñaan ak moom liggéey bi yëpp ñu leen di ñaanal ngërëmu sëriñ Tuubaa ak tawfeexam di ndokkeel bu baax a baax ak bég feeñal suñu bég ci sëñ Abdoul Ahad Bousso mi ci information mi yi nga xam ne indil na ko waa àddina yëpp mu jëm ci Muxaddamatul Xidma ndax daara ji mu ko jaarale muy Samadiyya yaakaar naa ay bànqaasam yaatu na lool murid yu bari dinañ mën a jot ci waxtaan wi waaw pour mën cee jariñu bu baax a baax a baax ñu ngi sant bu wér a wér di gën a yéem Serigne Touba ci ni ko yàlla faye comme ni nga daanee say kàddu ndax itte ji balaa na ku daan gis conférence jumaa ji ak waxtaan yi daanaka te xamutoon ne dëgg liggéey bi lii lépp la làmb jàpp na ne la ngay siyeen lu mel ne lu ñuy joxe buñ dogee rek jàpp na ne loola ci la yem te xam naa ne ku ñu ko doon xaymaloo lim bi nga wax ak xayma bi nga wax duñ xaaj bay egg da ngay jàpp ne la fay dogoo xëy na sax ndax li caméra yi génne xam naa ne mbooloo ma ëpp na loolu waaw maanaam ni ko caméra yi génne ak na mbooloo ma toll wute na waaw kon lim bii nga ci joxe lim bii di fa xewloo ak bilan bi at mu jot loolu moom wax dëgg yàlla kenn ku ne dina koy gën a yéeme Serigne Touba waaye it murit bu ne dina ci gën a takkas ak laxasaay xam ne liggéey Serigne Touba moom ñëpp la war te ñëpp war nañ ci góorgóorlu te it jàpp naa ne nii ñu ko defee noonu ñu ko defee ci bërëbam boobu yi nga xam ne mooy nday bërëb yëpp mboolem bërëbam yi ci des it yi nekk biir réew mi ak bitim réew mi yëpp it noonu nu mel noonu rek leen ko fay defee ci di berndel mbokki taalibe ak di fa def lu baax jàngum alxuraan ak jàng xasida ak di waxtaane ngëneelu koor ak yu ni mel kon daal sëriñ bi li mu bëggoon moom yàlla dog koo nim ne yàlla faj na samay aajo loolu moom day feeñ bis bu set day feeñ ndax wax gi mu wax ne yàlla day faj aajoom tey ak ëllëg faj gi mu ko faj tey ba ñëpp teg seen bët wala su na koo gëmee faj gi mu koy faj ëllëg ndax goog tey gi moom am nañ ci firnde ju saayir ju leer nañ te goog ëllëg gee gën a leer kon nag dañuy sant yàlla bu wér a wér waaye di ci xam ne Sëriñ Tuubaa lépp lu mu bëgg rek yàlla boole na ko ñu ko man waaw lépp loo gis amu ko rek xamal ne loolu da ko bëggut loolu moom dégg nañ ko ci li naaru gànnaar ba doon wax ba mu gisee ñetti donge Sëriñ Tuubaa yoo xam ne di leen di xool ba yàgg mu ne ñii daal du ñuy nit ndax dafa mel ne ay jinne lan ndax lépp lu nit di lu sëñ bi bëgg rek ñoom daanaka mën nañ ko mooy fekk booba Cheikh Modou Lamine Diop Dagana la gisoon ak sëñ Basiiru Cissé jàq ak sëñ ma Fatim Lo ñu nekk ci wetu sëriñ bi ngar daajoo liggéey bi lu jëm ci wàllu xam-xam ak bindum kaamil ak bindi xasida ak nodd ak lu ne rek liggéey saa ay rek takk ay néeg ak lépp lu sëñ bi soxla rek ñu taxaw ci nan ca war a taxawee naar gànnaar bi leen xool ba yàgg mu ne leen raaytu xawman min waraan nibraasi wal xawmu jinnun fii libaasi naasi ñi may seen ay jinne lan waaye du ñuy nit ndax daa mel ne lu sëñ bi bëgg rek mën nañ ko loolu kooku daa yéem woon ci sëñ bi rek waaye ba tey it lu mel noonu rek moo fi nekk. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam sant Xaadimu Rasuul xaadilahu lahu maxtaara lahu ñu siyaare waa daara ji ñëpp rek groupe As-Samadiyya di ñaanal Cheikh Modou Muntaxa tey sàkku jullit yëpp rawatina murid yi ñu gën koo ñaanal yàlla mu gën a yàgg te gën a wér fi barke Cheikh Al Xadim waaye it noonu la ñuy nuyoo kilifa jotaay bi itam Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikh Souhaïbou jàmbaar ji nga xam ne jumtukaay gi nga xam ne nii da koo def ak jumtukaay yi ngir liggéey la ci Sëriñ Tuubaa ak fi jamono toll ba ñu bare ñi ngi ciy jaaree di xam kan mooy sëriñ bi di xam itam ñan ñooy mag ñi àndoon ak sëriñ bi muy jaari góor yàlla yi àndoon ak sëriñ bi ak kër yi diine yeeg li ci xew ak lépp mu di ñu ko indil mu jege ñu lool te kenn sonnu ci liggéey boobu nag liggéey gënu koo kawe ndax
liggéey yëpp a baax waaye liggéey buy gindi jaam bi ngir mu gën a mën a xam diineem ak farataam ci jaamu yàlla ak farlu ci ak taalibeem ba xam li dox diggam ak sëriñ bi loolu wax dëgg yàlla yitte gënu koo kawe liggéey gënu koo rafet kon na nga koy ñaanal yàlla mu yàgg te wér ba ñu dem ba jumtukaay bi di jumtukaay bi nga xam ne moo jëkk ci jumtukaay yi ndax jumtukaay la boo xam ne ni ma koy faral di waxee tàmbali gi ba jeexit bi lépp doo ci gis lu la neexut doo ci gis daray adduna lépp xitma la liggéeyal sëriñ bi la kon loolu mooy kàddu yi ñu bëggoon a ubbee yeneen kàddu yi fi toppit mooy xam naa dama ñëwoon ci tool yi bay doog a wàcc mu mel ne waxtaan bi jeexagut waaye des na lu baree bari noonu nag xañ na suñ xam-xam bariwul suñ kàttan néew na waaye xalaat moom am nañ ko ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi rawatina jumaay Tuubaa ji mooy bari na ci murid yi ñoo xam ne nii lu bari ci jumaa ji ump ci ni muy doxe ci saahir waaw ndax fi ne nii am na ci kàddu yoo xam ne boo ko déggee da ngay jàpp ne fa nga doon xalaate ak fii yëf yi toll sore na lool di nuyu bu baax a baax nag ak a sargal sëñ Abdou Lahad Bousso moom sëñ Cerno ak sëñ Abdou Lahad Bousso moom sëñ Maxtaar Bousso ak sëñ Abdou Lahad yi tàmbale ko seen jëwriñ nag seen kilifa sëñ Afiya Bousso muy liggéey boo xam ne dafa nëbbu liggéey jumaa ji daal nëbbu waaye jamono toll na foo xam ne rek fi ne daa war a feeñ fàng ñëpp gis ko ñëpp di ko dégg ndax bari na yoon lu baree bari lu am ci jumaa ji loo xam ne nii fi jamono toll ak fi dox toll soo déggee ñu koy wax dangay xalaat ne fii moom waroon nañ ko weesu waaye nag nii ñu tàmbalee doxe jortu naa ne buñ ko wéyelee te di ko gën a yaatal di ko gën a tasaari dana dem ba képp ku dib murit sa kumpa moom dana dañ ci jumaa ji te man damay faral di wax ne ñi tey murit yépp ci jumaa ji la waroon a jëm ci ñi ma ko sañ a wax nag ci seeni jëf ndax ni ko sëñ Abdou Lahad Bousso waxee moom sëñ Cerno jumaa ji de jumaa la joo xam ne nii sëñ bi wax na ci lam ci wax ba noppi te ay malaayka duñ wàcc di ko def ay jinne duñ wàcc di ko def nun murid yi yaakaar sëñ Tuubaa def ko muy suñu lépp te rek la nun noo ko war di def kon mu mel ne dafa mel ne koor gi daal sës rek waaye liggéey yu bari jiit na koor gi ba ci màggalu Tuubaa dañ ci defoon émission wax li ñuy dajale ci mbooloo suñu xëy ci jumaa jeeka wàcc lim bi buñ ko waxee jort naa ne ñu baree bari danañ yaakaar ne lim boobu jortoon nañ ne lim bu toll noonu du fa nekk muy liggéey boo xam ne nag man de dama ci xaw a am kersa léeg-léeg ndax waxuma la jëmmi saytu jumaa ji ak yafa war ñu koy def waaye ñoom ñii ne ci jumaa ji rek muy daayiratu Muxaddamatul Xidma nga xam ne daayira bi itam li ñëpp war a xam rawatina murid li ñëpp war a xam mooy daayira bi daayira la dañuy cotiser ni yeneen daayira yi di cotiser di joxe seen addiya di ko dugal ci jumaa ji te ñoom ñii di def loolu ay ndaw lañ ci saayir mënoon a yokk seeni jéego wala ñuy def leneeni liggéey yoo xam ni dañ cee nekk yori magasin wala yori oto wala yori business te loolu lépp defuñu ko dañoo bàyyi seen lépp njëbbal ko sëriñ bi te xëy ci sëñ bi di gont ci sëñ bi ba noppi nag daayira bi ci boppam ñoom ñii ci nekk itam ay membre lañ dañuy cotiser di joxe addiya bépp liggéey boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci jumaa ji ñoom ñii seenu ñàkk nga ca seen alal nga ca loolu nag ñu baree bari dañ ko war a xam te mel na ne ñi ëpp ci nit ñi itam umpale nañ loolu ba tax na lii fulla ci di farata ci noonu
mooy kenn ku nekk seet wàllu goo ci mën a jàppe nga jàppe foofa ndax tool la bu yaatoo yaato boo xam ne ni bari nay waar te yaakaar naa ne bu ci murid yëpp maase woon jàpp du ma ne jàmbat moom du am donte sax ñoom jàmbatuñu seenu bëgg rek la ñuy wax te seenu bëgg mooy bëgg-bëggu sëriñ bi mooy sunu bëgg ndax mboolem murid bi ak fu murid mën a nekk ci àdduna rawatina ñu ne ci àll bi fi waay nekk sama xel a ngi ci sëriñ bi te boo nee cëpp ci dëkk bi bala ngaa am na ñoo xam ne sax bala ñoo dem seeni kër sëriñ bi lañuy jaar ziar ko ci jumaa ji doog a dem seeni kër kon liggéeyu jumaa ji xitma la boo xam ne yitte yi murid yëpp la war a doon am nañ ay jumtukaay nag muy jaaruwaay yoo xam ne nii ku ci bëgg a dugal sa alal ak foo mën a nekk boo jokkoo ña nga war a jokkool danañ la wommat bareen la fii ngay dugal sa alal muy numéro Wave muy compte banque muy Orange Money muy jumtukaay yu bees yi yónnee xaalis yëpp am nañ ko xam naa daal ci gàttal ngir bañ a guddal mooy liggéey yi bari na lool ci jumaa ji lii nag daa jàmp muy weeru koor bi ñu ne ci di wax yittey koor gi waaye waxtu weer wu nekk ak yitteem weer wu nekk yitteem te ñoom yoruñu benn bitse boo xam ne nii dañuy dem sàkk ca li ñuy def lépp li muy rëy rëy li muy rafet lépp ci bëti nit ñi bëti taalibe yi muriti Sëñ Tuubaa yi ñooy dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm di ko ci dugal kon jaadu woon na jaadu na it plateau yi ñuy def ci télé yi wala ci rajo yi wala ci groupe yi ñu gën koy yaatal ba ñu xamoon gën a xam ñi xamutoon xam loolu bu amee rek jot naa ne yitte moom du fi jóg waaye yitte ju ñëw rek lu koy mën a faj na fi ngi leen di jaajëfal bu baax nag di wax ne Sëriñ Tuubaa moom radiyallaahu taala anhu sunu boroom fay na ko fay goo xam ne nii képp ku bokk ci moom xam nga ne Sëriñ Tuubaa moom suñ boroom fay na ko ndax lu mat juróomi junniy doomu aadama wala juróomi junni yu manqué tuuti di ndogoo ci jumaa ji te kenn ku nekk ci ñoom ndogu la ngay ndogoo ci jumaa ji boo doonoo millionnaire wala milliardaire it munoo ndogu lu ko dàq sa kër ba noppi ndogu nga ndogu lu mel noonu ba noppi nag mu ànd ak barke kon loolu liggéey la boo xam ne nii li ñuy wax sëñ bi mu tànki ginnaaw tànki kanam la am loolu da ciy feeñ ndax bañ ko jikkee tàmbali ba fii nuy waxee at mu ne lu ñu financé ci million at ma cee topp da ko yëpp kon nag noonu taalibe Sëñ Tuubaa yi noonu itam ci ñi ma ko sañ a wax nañ leen gën a yokkaat suñuy jéego ak suñuy jëf te xam ne nag lu dul jëf ci jumaa ji da ko gën ndax li ci sëñ bi digle wax dëgg yàlla gisuñu fenn fu mu ko diglee li mu waxe ci ku koy liggéeyal itam gisuñu mu wax ko fenn fu dul ci ku koy liggéeyal kon ñoo ngi ñaan yàlla mu boole ñu ci jàmbaari Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañuy sax dàkk ci di ko liggéeyal ci biir ak ci biti di ñaanal ñëpp barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di tuub nag ci kaddu yi bu baax a baax a baax xam naa li ñu war a wax bari na waaye bu ñu ko toppee wax dëgg yàlla vocal yi dana bari te li ñuy wax du jeex waaye daal maa ngi soññ sama bopp di soññ ci ñi ma ko sañee soññe ñu fas yéenee jooyal suñu yitte jëpp suñuy jëf ci liggéey Sëñ Tuubaa ji bi di jumaa ji ndax sëñ bi kat dëkk bi ak jumaa ji te ku tudd dëkk bi tudd jumaa ji ku tudd jumaa ji tudd dëkk bi ñu ngi ñaan yàlla mu nangul ñu suñuy jëf te kàddu yi bu ci dëng rek nañ ma ko jéggal te xam ne matatik doomu aadama la wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki As-Samadiyya kilifa yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Chouaïbou di ko ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di rafetlu bu baax a baax liggéey bi muy def ci télé As-Samadiyya bi rawatina di ci jàngulu fulku bi di moom liggéey bu am solo lool te ñi nga xamante ni yàlla dogal na mënuñu àgg ci yenn jataay yi mel na ñu bare ñi ngi koy topp te di ko teewlu yàlla na sama borom subhanahu wa taala fay ko te dëgëral ko te yaata liggéey bi bu baax a baax ci barke Sëñ Tuubaa ñoo ngi koy ziar baax a baax yàlla lii moom lu am solo la
te lu dundalaat monde médiatique bi la wax dëgg yàlla am na ci solo lool li may waral ni moom télé bi l'islam la waaye télé bi Serigne Touba la. waaleykum wa rahmatullah waa As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di teg nuyu beeg ziara bi ci loxol suñu kilifa sëñ Abdou Samad Mbacke mu Serigne Chouaïbou mu tasaareel ñu ko ci mboolem njabootu Serigne Touba gi nekk ci biir groupe bi ak suñu bokk taalibe yëpp di rafetlu ni groupe bi doxee ak waxtaan yu am solo yi nga xamante ni moo fi am yëpp waaye sant bu baax tamit sëñ Abdou Lahad Bousso ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ni def na ko ci waa Moukhaddamatoul Khidma taxawaay yooyu ñuy taxawee liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def muy lu am solo comme ni ko mbokk moom waxee léegi rek ni day wane ni Serigne Touba moom liggéeyal na yàlla waaye suñu borom fay na ko loolu moo waral tey kuréel goo ci jël maanaam xool seeni liggéey ak taxawaay yi ñu am da nga ciy gën a yéemawaat ci sëriñ bi waaw kon ñoom liggéey yu am solo yi nga xamante ni ñu ngi koy taxawee day wane liggéeyu sëriñ Tuubaa rek ñu leen ci sant bu baax di leen ci gërëm ñaan suñu borom defal leen ci ay ndam yu kawe te liggéey yooyu ñuy taxawee maanaam tey am na yeneen kuréel yu nekk ci biir yoon wi ñoo xamante ni maanaam ñu ci nekk rek am na liggéey yu am solo yoo xamante ni ñu ngi koy taxawee moo xam ci koor gi moo xam ci ginnaaw koor gi comme noonu mu ko waxee kon daal loolu day gën a wane rek liggéeyu sëriñ bi ñi rafet lu baax Sëñ Abdou Lahad Bousso kàddu yi am na solo lool maanaam maalumaat yu am solo yooyu mu génne it mbokk yi jëriñ maanaam jëriñ nañ ci bu baax te dafay nekk lu am solo kuréel yooyu nga xam dañuy liggéey yu am solo ci yoon wi ñu fexe ba ni si yëpp saman bi def waa As-Samadiyya def ko di leen génne ñu ciy wax ndax maanaam jëmmi mbooloo moo dem ña ngay génn la ñu yor rawatina nag mbooloom sëriñ bi kon day jaaru ci jamono yi kuréel yi ci nekk ak yi ñuy taxawee ñu génne ko fësal ko ba ñëpp xam ni maanaam lii mooy yoon wi lii mooy liggéeyu sëriñ bi waaye lii mooy li ko sëriñ bi lii mooy li ko suñu borom fayee waaw moo tax ñu ngi ciy santaat bu baax di gërëm di dellu santaat mboolem ñi nekk ci kuréel gi yëpp waaw di seen mbokk la Abou Mbacke maanaam Chouaïbou Mbacke ñu koy wax Abou Mbacke bu sëñ Bassirou Anta Niang Daarul Muxti di santaat bu baax di gërëmaat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiya wal mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain maa ngi siyaare ñëpp di ñaan sëriñ bi sëriñ Abdou Samad mu yàgg fi lool te wér macha allah di tàbbi tuuti rek ci thème bi nga xam ne Moukhaddamatoul Khidma ñoom la ñu choisir tey mu nekk kuréel goo xam ne wax dëgg yàlla ci saytu jumaa ji ak saytu liggéeyub sëriñ bi ci wàllu maanaam diine ji waaye maanaam bu koor gi jotee nga gis seen taxawaay macha allah ci ndog yi nga xam ne dañ koy def ci jumaa ji sonn ci lool waaw boole koog di saytu jumaa ji ci at mi yëpp waaye yor ay xalaatin yu rafet yoo xam ne wax dëgg yàlla ku leen gis rek xam ne Serigne Touba rek leen ñor te lu ne leen di jaral ndax dañuy jël seen alal di ko ci def jël seeni waxtu di ko ci def jël seeni jot di ko ci def muy góor ak jigéen te lépp ngir am ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul te lépp ngir bëgg liggéeyu Serigne Touba bi ñoŋ ba ndax bu fekkoon ne maanaam amuñu kuréel gu mel nii nit mën naa jóge fu ne ci àdduna ñëw waaye ni muy fekkee jumaa ji amaana du doon ni nga xam ne noonu lañ ko koy expliquer ndax àdduna bi ku nekk day wax Touba kon ñoom bu ñu taxawee wuutu murid yëpp ci di taxawee jumaa ji guddi ak bëccëg ak di dalal gan yi ak di leen wan liggéeyub Serigne Touba bi waaye di saytu jumaa ji nga xam ne bokk na ci li gën a màgg ndax bu ñu ne Touba ne Touba mosquée kon ku wax Touba mosquée xam ne dayob Touba dëgg-dëgg mooy lépp loo xam ne jëm na ci jumaay Touba ndax fa la sëriñ bu mag bi nekk waaye moom sax liggéeyam bi lu ci ëpp foofu la ko defee ci Touba ndax wax nañ ne foofu la daan nekk kon
barab boobu barab bu sell la boo xamante ni nii wax dëgg yàlla bu ñu gisee kuréel goo xam ne dañoo taxawee di ko saytu ay at nag ñu koy def doon ay gaynde ci liggéey bi doon ay jàmbaar doon ay murit saadex kenn amul seen fay. li ñu war a def rek mooy gën leen a jàppale waaye gën leen a dooleel waaye maanaam fexe ba am ay borom xalaatkat yoo xamante ni intellectuel yoo xam ne dinañ leen accompagner ci wàllu lépp lu jëm ci wàllu ndax boo seetloo sax même bu màggal gi jotee da ngay gis ñuy alerter di wax yenn comment dirais-je ci wàllu intelligence artificielle toujours ci wàllu internet da ngay gis ñuy wax ne maanaam boo jegee jumaa ji amoo droit di dugg ci yenn site internet yi wala amoo droit di dugg ci di déglu musique ak yu mel noonu kon jàpp naa ne loolu it war nañ mën a may intellectuel yu leen xalaatal mu am benn protection boo xamante ne nii maanaam virtuel boo xam ne war nañ leen ci mën a accompagner ndax loolu dina doon liggéey bu am solo waaye vraiment kenn amul seen fay. dañ leen di ñaanal liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñu am ci ngërëmal Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye maanaam yàlla yokk seen i xéewal yokk seen i man-man te defe naa ne murid yi bu ñu leen taxawoo li nga xam ne bëgg nañ ko ci jumaa ji ni mu war a mel dëgg-dëgg dana ko mel kon ñi ngi siyaari ñëpp di jégalu ci kaddu yi lépp lu ci jub rek ñu xam ne maanaam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye lépp lu ci dëng rek ñun ñoo xaw a doy waar kon ñi ngi jégalu ñëpp di tuub kaddu yi di tuubal sang yi nekk ci kuréel gi macha allah. wa rahmatullahi wa barakaatu. bokkeet bi nu ngi leen di siyaar bu baax di leen nemmiku di bég lool ci waxtaan wi xawoon na tënk tuuti rek waaye maa ngi topp waxtaan wi mu am solo lool la dale ca kàddug sëriñ bi ngir muy tomb bis bi waaye rot ci maam sëriñ ak sëñ Ceddo murit na bis war nañu nga waxtaanal ñu ci baatub ceddo maanaam xaqiqatu cedd loolu dana am solo ak ceddo murit ak muritub ceddo ndax bari na baat bi ñu koy tudd ci mu réer leen mooy baatub ceddo kon ma nga ñu ngi sant bu baax moom Sëriñ Samb di ko jébbal nu yëpp mbooloo mi di bég lool ci tomb bi sëñ bi andi waaye li nga xam ne mooy kuréel boobu yi nga xam ne dañu leen a dénk liggéey bu bàyyi ko ci ndigalul sëriñ bi nga xam ne bu ñu andee tur wi mu bàyyi ko ci doomi sëriñ Tuubaa kem ni ko sëñ bi waxe di muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma maanaam noonu la ñu tuddee kuréel bi maanaam ubbiteeg liggéey boo xam ne dañu ko jëmale rek ci taraanga ju sax ci ki nga xam ne lépp yërmande mooy buntu bi loolu mooy jëmmi tur wi ba ca des mooy ki fi toogaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa dafa am waxi suñ borom ji rot ci moom mooy lépp loo xam ne day dox ci dëkk bi ak di doxal dëkk bi ak di sàmm dëkk bi ak wormay dëkk bi su boobaa da ciy am ndigalul qul innama ana basarun mislukum man mi ngeen gis ma tooge fi jëmmi Sëñ Tuubaa kat na ngeen xam ne ab taalibe laa ne yéen nu bokk kenn ku nu topp di dimbaliku ci moom yaakaar ko muy Sëñ Tuubaa moo tax lépp loo xam ne day ñoŋal dëkk bi di waajal dëkk bi di taalal dëkk bi di delloo nit ñi ci wormay dëkk bi su boobaa dañu ciy toog waxtaan dañ koy waxtaane ñi nga xam ne yell nañ ci ñu dénk leen ko su boobaa bu ñu juboo ci ñu war koo yor dañ leen koy jox ñu am ca ndigal waaye nag li nga xam ne day kaddu jëmmi Sëñ Tuubaa ji moom deesu ko seddoo kenn du ci xaar xalaatu nit mooy déglu ndigal rek ak topp loolu mooy baat bi basharun mislukum mooy taalibi la ne yéen lu ma war ci dëkk bi rek war na leen
lépp luy war may dëkk bi bu leen ma ci xaar, buñ ci xasee déggoo ba ngeen añ ci ndigal rek a ca dox leen ñu dem. yuuxa ilayya lu bàyyi ko ci sëñ bi nag di kaddu sëñ Tuubaa moom kenn amu ci sañ-sañ, ñëpp dañ ciy bokk déglu batum ndigal. kon nag cër bi mooy tomb bi sëñ bi indi ñu war ko waxtaane. waaw mu am lu ma xawoon a fàtte rek mooy conférence yi aussi xidma ni ñu koy organiser macha allah vraiment, parce que volet boobu dama ko xawoon fàtte, mais di dundal koor gi ci conférence yi à part ndogu yi nga xam ne dañ koy joxe vraiment loolu it aspect bu am solo la, ndax moom ñëpp a koy soxla, rawatina ñoom ni ñu koy defee sax nga xam ne ay question réponse lay doon. nit ñi dañu am droit am possibilité poser ay questions ñu répondre leen, loolu moom vraiment c'est extraordinaire te ñu ngi koy def depuis ay at, te ñu ngi ciy feeñalit ay borom xam-xam yoo xam ne ñu nëbb woon lañ, waaye ñu ngi leen di génnee ba nit ñi xam leen ba mën a jariñ ci seen xam-xam, ndax loolu mooy li am solo macha allah, mooy nit ñi di jariñu ci xam-xam. te sëñ Tuubaa moom inni ujahidu bil ulumi bi tuqaa mu koy répété chaque fois abdan xadiman wal mu'minu shahidu. kon xam-xam moom mooy jantub yoonu murit yi ku leen tudd rek xam-xam nga war a njëkk a tudd, ndax sunub sëriñ li mu def ci xam-xam kenn mus ko def ci humanité. waaw quand on parle de tonnes d'écrits, defe naa tubaab bi sax boo xoolee bu ñuy bind ci sëriñ Tuubaa ñu ci ëpp ci xam-xam la ñuy bind. kon ngal la Muxaddamatul Xidma vraiment ba ñu taxawalee liggéey boobu di ko def. Al Wafa aussi daaru Muxti ñu ci kiiwaale di leen santaale bu baax. defe naa daal liggéey la bu am solo boo xam ne war nañ ko gën a feeñal, ndax bu yàggee rek dana dem ba maanaam dana tas ci Sénégal yëpp, dana tas ci àdduna bi yëpp, ndax nit ñi ñu ngi ciy jàngee lu bari bari, ñu ci mel ne man ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi jàng ci seen diine grâce à ces conférences là yi nga xam ne ñu ngi koy def ci jumaa ji. kon gàcce ngalaama Muxaddamatul Xidma, vraiment kenn amul seen fay. maa ngi tuubaat maa ngi ñëwaat de maa ngi jéggulu ci kàddu yi, waaye may santit Sëriñ Abdou Samad, ndax sëñ bi moom maam saa yoo toogeeg moom da ngay jàngaat ci taarix, da ngay jàngaat ci sëñ Tuubaa. ndax bu fekkee yàlla dafa dogal ngay xaw a ñi wax nit ñi di la déglu, surtout comme sunu xeet yi nga xam ne dañoo xaw a présent ci réseau yi, day am solo ngay am dalil yoo xam ne yu wér la. sëñ Samad saa yoo toogeeg moom dana la jubbanti, dana la xamal xam-xam, dana la xamal xam-xam bu wér boo xam ne boo ko waxee nit ñi danañ njëriñu. dana la jox salaatu ala nabi goo xam ne dana la digal lu baax, njariñ lay doon, dana la digal lu baax, dana la xamal ne la yoonu baax woo jël te sax ci bu yàggee da nga jariñu, waaye yoonu safaan woo jël maanaam bu yàggee da ngay du doon li gën ci yow, te du la ko lu mu la jege-jege du la ko rusa wax. dana la wax moom li nga xam ne li sëñ Tuubaa alhamdulillahi karimisin minan ala shi'ari bil furudin wa sunan, farat ak sunna moom sëñ Samad moom maanaam rus cee soññu kenn. kon sëriñ bu mel noonu maanaam neexula àndal waaye neex na àndal, ndax waaw maanaam dëgg la lay wax, moom da lay wax dëgg, bu ko defee yow nga mën a jariñu. te jamono bu ne mi ngi xool lu mën a yokk yoon wi, jamono bu ne di jël àllam ci protéger yoonu murit. waaw man xam naa ci dara loo xam ne amaana yoon wépp ko waroon def, moom day jël alalam di protéger yoon wi ci domaine yu bari, ci wàllu internet et cetera nga xam ne da ciy def loo xam ne alali boppam la, uniquement pour ñàkk yoon wi ak yàqkat yi nga xam ne dañoo bëgg a jóge ci geneen wet bëgg am yu ñu def. moom mu am ci taxawaay boo xam ne vraiment saa yu ñu toogee ak moom dañuy am envie waxtaan ak moom, parce que c'est extraordinaire daal maam ci pas-pas, ci nim lay dollee ci pas-pas, ci nim lay xamale Serigne Touba, nim la ciy tàggate, nim lay xamale lu baax ak jariñ jullit yi ak bëgg umatul islamiya. waaw Sëñ Samad daal vraiment kenn amul fayam Mbàkke, dañ koy ñaanal mu yàgg fi, ndax yàggam fi njariñ la, ndax yàggam fi jant la boo xam ne mi ngi leeral yoonu murit, mi ngi ñuy xamal, mi ngi yokk fit murit yi ba ñu gën a mën a takku, ba ñu gën a mën a jàpp liggéey bi Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy sunu njariñ àdduna ak alaxira. waaw sëriñ bi daal ñu ngi koy sant baax di ko ñaanal balay sa mu dund téeméeri at ak juróom fukk. waaw sans ordonnance balay sa buri maaram. jërëjëf Mbàkke, jërëjëf barki borom Tuubaa. li des nag mooy day séddalikoo yetti xaaj. bu ngeen dee baatu xitma day taxawe liggéey, léegi ñiy liggéey li ñuy liggéey ak ki ñuy liggéeyal, ñett yi mooy taxaw. mboolem kaddu gi yëpp ci ñett yooyu rek lay jëm. ñiy liggéey ñan lañu war a doon. alhamdulillahi ci kaddu sëriñ bi ba ñu ko matee ñoom li ñuy liggéey mooy lan ak kan lañ koy liggéeyal. kañ koy liggéeyal ñëpp xam nañ ko mooy Sëriñ Tuubaa. li ñuy liggéey léegi dañuy xool ba xam baatub xitma li ci war a njëkk fii ci dëkk bi.
sëñ Tuubaa daa wax ne alhamdulillahi alkarimi dhil minan ala istiqaali bi furudin wa sunan. maa ngi sant sama borom mi nga xam ne sama waq yi yàlla jëngal na ma ko ci diggante farata ak sunna ba du ko mën a génn, du ko bëgg, du ko xalaat, du ko yëg, du ko génn. kon lépp lu waay di liggéeyal sëñ Tuubaa day nekk baynal fardi wa sunani, baynal fardi wa sunani. lu ci nekk rek boo koy yëkkati da nga koy yëkkatee sa borom ba ko yor seggukaayu yàlla bu dikkee fekk xitma di liggéey ak seggukaayam bu ko seggee sëb liggéey du ca gis gare mbaay. bu jëlee sunnas yonent bi tamit bi koy lay bu dikkee fekk xitma di liggéey bu ñu layee sa liggéey ak sunnas yonent bi du am gare mbaay. su boobaa baatub alhamdulillahi jot sëñ bi alkarimi ji jëm ci ki gën a tedd ñëpp muy aji tedd ji ki nga xam ne moo yor may xéewal yi di ko jox ko ko soob, su boobaa xalastiqaali day daal di feeñ ci xitma bi furudin wa sunnan ci baynal fardi wa sunnan. kon kiy liggéey li muy liggéey ak ki ñuy liggéeyal sëriñ bi waxaat ci dëkkam bi nga xam ne képp koo xam ne da ngaa yore baatu xitma jëmale ko Touba, damay wax ne Matlabul Fawzayni dañ la ko war a jël jàngal la ko, ndax doy na sëkk tegtalukaay bopp kuy liggéey ci dëkk bi, kiy liggéey li muy liggéey ki muy liggéeyal lépp téere bi da koo jàngale. wa jarrani fiihi ila al ulumi wal fawzi wal amali bil mahlum. maanaam na nga jël xam-xam def ko muy sama dëkkaale. kon képp kuy liggéey sëñ Tuubaa maanaam yow miy liggéey li ngay liggéey ki nga koy liggéeyal na lépp tege ci xam-xam. sëñ Tuubaa kenn du ko yëkkatil ndab loo yëkkateewul baatub xam-xam, ndax sëñ bi dafa amul dara lu mu jëf ci aada. sëñ Tuubaa amul dara lu mu jëf ci aada. kopp bu ñuy joxe ci ngir jëmmi sëñ Tuubaa sax ñu koy doge kenn waru koo yëkkat ci newoo bismillahi rahmaani rahim, boo koy tegit da ngaa war a wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, ngir mu mën a génn ci aada tàbbi ci jàmm. benn doomu tàndarma boo koy jox ab jullit ne ko bismillahi, moom it mu téye ko ngeen ne alhamdulillahi, ngir kot bi mën a ubbiku, su boobaa boroom cër bi am cib cëram mu daal di dugg ci wa jarrani fiihi ilal ulumi. maanaam liggéey bi li ngay liggéey ki nga koy liggéeyal su boobaa day mën a doon dëkkandoob sëriñ bi, maanaam li ngay liggéey day nekk dëkkandoob sëriñ bi. wal fawzi maanaam lépp loo xamante ne nii ak texe la maanaam na feeñ ci sa jëmm ji, feeñ ci liggéey bi. wala amali bil maxlum maanaam jëf ju jëfu, wala amali bil maxlum mooy jëf ju jëfu sa lépp na doon jëf ju jëfu. warma ji, teggin yi, sutura si, teraanga ji, yëg gi, sag bi na lépp feeñ ci liggéey bi. nga xam ne joxin wi sax boo koy jox nit maanaam bu fekkoon ne yittewoowul ci naan wala ciw ñam sax dana ko soxla ndax nanga ko koy joxe mu doon jëf ju jëf. su ko defee nag nga jël sa lépp nag ci liggéey bi ngir fas yéene ci roy Sëñ Tuubaa, ndax liggéey bu war a jëra sant yàlla la. ku ci yàlla boole war ngaa sant yàlla, ñëpp a ci bokk sax, waaye nag ñiñ ci gën a tànn ñu ne ca kanam doon soldaar yi ñooñu day lu ñu sant Sëñ Tuubaa doyut, ndax liñ leen jox xéwal gu rëy rëy la. bu ko defee nga jël jëmmi Sëñ Tuubaa ji nag def ko rek muy sab royuwaay ci liggéey bi, bañ caa xool kenn
bul tay, bul sonn, bul dàcc, bul dellu ginnaaw, bul tiit, bul ragal, bul daw tuma, bul daw ŋàññ. waaye royal ki ngay liggéey, defal ki ngay liggéey muy sa roy waaye xalal lazi man bi muraadi iqtada fi sirri wal jahri yakunu muqtada. maanaam jëlal ki ngay liggéeyal rek teg ko ci sa kanam ne ko dan génn ci ñëpp, génn ci lépp, génn ci fépp. soo wéetee ak soo wéetali ko na yam ci yow fi sirri wal jahri. xam nga fooy mujj yow mi bokk xitma ndax yakunu muqtada ku la gis xemem la. léegi nga gis liggéeykat Sëñ Tuubaa boo xam ne boo ko gisee doo bëgg lu may sànni li nga doon def lépp dem topp ko di ànd ak moom liggéey rek ndax da nga koy bëgg a rey. ndax yakunu muqtada ji mooy tax yakunu muqtada maanaam di roy ki ngay roy di ko roy ba fa roy gi wàll la nga mujj doon ab roy waay ba ku la gis bëgg laa roy yakunu muqtada. su ko defee ñooñi nga xam ne dañ leen a jël jox leen liggéey boobu gàcce ngalama yàlla na leen yàlla fay ngeen ji fay te ñëpp nag jàppale leen ca kenn bañ leen a setaan. waaye nag ñoo xam ne wa man yuazim xurumatillahi la ca topp jar na daw ba fattu. maanaam képp koo xam ne màgguk màgg gi aji màggal yenn ci barabam yi nga jël sa loxo teg ko ca màgg googee rek ngir màggal loola. yàlla nee na ci man nga bokk maanaam ci sama équipe bi nga xam ne maa leen fal ci ngay bokk, dama la ci dugal. waaw dafa am daayira boo xam ne maanaam pour ngir nga bokk ca faw nga nangul yàlla yi mu nangu ci kaw suuf ak ñi mu nangu ak li mu nangu, ndax ñett rek mu am. li yàlla jël teg ko ca kaw, ki yàlla jël teg ko ca kaw, fi yàlla jël teg ko ci kaw. li mu kaweel ku ko kaweel te sàmm kawe gi, ñi mu kaweel ku leen kaweel te sàmm kawe gi, fa mu kaweel ku ko kaweel te sàmm kawe gi te def ko rek li wacci laahi. ñooña day bokk nañ ci daayira bi ma tànn, maanaam samay liggéeykat lañ man yàlla. kan nag barab bi moom nun ñëpp war nañoo gëm te nangu ne bokk na ci barab yi yàlla teral ci kaw suuf muy Tuuba. ndax damay wax ne dëkk la boo xam ne sunu borom da koo sàmmal sëriñ bi ba kenn du ko ne maak yow ku dul ki moom suuf si, moom borom suuf si. bu nu xoolee mboolem diggante Bawal ak Saalum ak Jolof ak Kajoor ak Siin amu ci benn barab boo xam ne xuus nga ba mën a taxaw ne lii sama moomeel la. Bawal ko gën a jige ci duggul ci dëkk bi, Jolof jige na ko ci yegg siwul ci dëkk bi, Kajoor xaw na koo dànd ndax moo gën a sori, Saalum moom da koo dànd lool. ba ca des mooy bi yàlla di yabal borom dëkk bi ci dëkk bi dafa génne lépp loo xam ne waroon na fee teg loxo ba war koo mën a bokk ak sëñ bi, ba sëñ bi dikk fekk suuf si képp mu ne cundum ak borom suuf si muy suñu borom subhanahu wa taala. mboolem ñi àndoon ak sëñ bi ñëpp it kenn ku ci nekk yàlla dana la toogal man borom suuf si ak ki ma ko war a dénk dong mu saytu suuf si ba ma teg ko ci loxom, ba mu dëkk ak suuf si wut dëkkuwaay na ci suuf si koo ko fi fekk doo ko fi fekk, ba ñëpp xam ne maag moom dong la ci suuf si. kon suuf soosu la ñu dénk Muxaddamatul Xidma. sunu borom it fekk ko ci suuf si defal ko ci teraanga joo xamante ne ni seen suuf man gisuma ko ci àdduna su ko am. mooy lu àdduna soppiku ca cocc ba ca set. wuuri démb ya musu ñoo mën a am kilifteef fii Tuuba. amul benn buur ci àdduna wala benn buur fii Sénégal bu ñu la mën a wax ne mas naa yilif Tuuba
ba ko borom suuf si dénkee ki mu ko dénkit benn buur bu fi mas a am sañ-sañ amul. biñ dikkee ba tubaab yi dikk fekk fi sëñ bi amaana bu ñu amoon ndam ci sëñ bi kon amaana ñoom ñu mën a yilif dëkk bi waaye dañoo dem ba dikkaat bàyyiwaat suuf see ki ko yàlla dénk ak borom suuf si mu wéyeeg suuf si. biñ demee ba rékk seeni rànguwaay rékk ko ñu ñuul ñi def leen tubaab yu ñuul it amu ci ba tey jii amul kenn ku masa amagun kilifteef ci dëkk bi. bi lislaam dikkee akub tameem ak layukaayam it lépp loo xam ne bëggu ko maanaam kenn du ko def ci dëkk bi mbaa ku koy defit di nga ko nëbbu nekk ndëmm mooy yàlla jafe fi lool ndax làqoog nëbbatu te sa bakkan xaj ci jaamu yàlla yomb fi lool ndax foo génn man koo def xam-xam ne gàññ kon muqaddamatul xidma fii lañ lii lañ leen dénk. beneen dëkk bu dul Tuuba rek wa maskani lakka soo ko waxee yàlla bu yàlla dikkee bu ko jeexee fekk fa keneen am fa cër yàlla xam na ko wa maskani lakka maanaam taxawal ci suuf rek nga ne suñ borom wa maskani lakka yàlla yabal ay jeexukaayam ay expert am ne leen demal ngeen xoolal ma dëkk boobu ñu ne maa ko moom lu ma fa moom rek ak lu ma fa rax ngeen indil ma ko wa maskani lakka kon dëkk boobu lañ leen dénk moo tax na ngeen bàyyi xel bu baax a baax ki wax ne nafsi seen bakkan jox leen ko ngir jëmme yàlla nun ñëpp ñaan jox ko ndax jar na ko ndax da koo jox ki ko jar nu nit war nañ ko jox ndax jar na ko kon nafsi wa diini nañuy jaamu yàlla ci sëñ Tuubaa ngir sante ko suñ borom mi ñu wërsëgal sëñ Tuubaa bu ñu doppee jaamu yàlla it ngir sant sëñ Tuubaa mi nga xam ne amul ku dul boromam wa diini summa ahli lu ñu am ak ku ñu am ak lu ñu jur nañu ko jaral ñu jox ko sëñ Tuubaa ndax summa ahli def na ko diggante ak borom o maskani laka o maskani laka dégg nga muqaddamatul xidma dégg ngeen o maskani laka xam ngeen ne liñ leen dénk daa am borom li ñu leen dénk kiñ ko dénk da koo jël dénkaat ko ki ko dénk ñu wëlbati ko dénkaat leen ko yéen Allah akbar o maskani laka diggante penku ba sow bëj saalum bëj gànnaar maanaam foofi dem taxawal ne wa maskani laka yàlla yabal ay jeexukaayam ñu seggal ko dëkk ba xam la fa yàlla moom ak la ca rax ca yàlla moomu ko wa maskani laka yàlla na leen yàlla dimbali ca dimbali ñu ba ngeen am ci ndam ñun ñëpp ñu bokk am ndam. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay ziar bu baax ziare sëñ Abdou Lahad bu sa Ceerno ak mboolem kilifa yi kër gi yëpp rek di rafetlu waxtaan bu baax am na solo lool wax dëgg yàlla njëriñ a ngi ci lu bari ci xam waaw incha allah dinañ ci yónnee ñun suñu barkeel waxtaan yi di am ci jumaa ji nag man damaa jàpp ne wër ta dakk su ma sañoon daal du dakk moom nga doon def sek ajjuma wala sek weer it baax na waaye daa war di continuer moom jàpp naa ni ndax Sëñ Tuubaa moom mënuñu koo liggéeyal ci lenn te boolewuñ ci xam-xam te amul benn waxtaan wu fiy jaar woo xam ne ay junni ni duñ ci jariñu kon njariñ lu ànd ak lor la kon jàpp naa ni wërta arrêté benn yoon jot gi nag du ko maye xëy na waaye bu dee day am par semaine ajjuma bu jot wala par weer sax baax na bu ko nit ñi xasee xam di ko bàyyi xel rek njariñ la waaw ñu ngi sant bu baax a baax daal ñaan suñu borom kàrt na leen bu baax a baax ba yéene ji yëpp mat ak yéene ji ci taalibe yi am jumaa ji moom ñëpp a ko bokk kenn ku ne war nga ci am daggal sa bopp aw sas ndax kat lu ñëpp a ràññee lu ñëpp a xam te
am na ñeneen ñu ne ci laneen def seeni daxwaak ñaa nga ca live yi ña nga ca internet baak réseaux sociaux yi ku ne di wax wala ñuy influencer ay nit kon nag Tuubaa moom day mel ni seeni borom xam-xam koor rek nga leen ëpp loo leen gis koor ñiy génn ñëpp di wax da ngay deeni borom xam-xam yu toll nii sax amu fi digat yooyu ñu ngi woon ci seenu ruq ak seenu yaaram léegi nag loolu pour mën a continuer moom bu waxtaan yi continuer ñu ci bari daañu feeñ waaw lu am solo la daal waxtaan yi daal lu am solo la boo gisee ci réseaux sociaux yi fépp ni ko nit ñi di partager ak niñ koy consommer rek nga xam ni nit ñi yittewoo nañ xam. ok a'udhu billahi min shaytani rajim allahu rabbi wa wali abada asamani min kulli man tamagada mbokki taalibe yi ki As-Samadiyya noo ngi leen di nuyu xam naa di ndokkeel mboolem ñu ci jotaay bi rek ci waxtaan wu tedd yi nga xam ni moom la ñu xëy tey jii te mooy waxtaane daaira Muqaddamatul Xidma moo ko sëriñ bi waxee rek leen ci jot a déglu rek li wolof di léeb ni loo wax rek bàyyi lu mat a wax jara dégg tey defar waaye kon daanaka duñ ci amaat yeneen kàddu guñ ci sof waaye xanaa nag muy barkeelu ci ndigal ak barkeelu ci liggéey boo xam ni fésal ko fu mu àgg rek tuyaa bay kàddu ga mu bàyyi ko mën na fa àgg te mel na ni liggéey bii liggéey la bu ëmb njariñ lu rëy a rëy loolu ni ma koy tuddee damay wax ni Muqaddamatul Xidma moom fardu kifaaya la ci yoonu murit fardu kifaaya nag ci jànkati fiq yi dañuy wax ni lu war ci mbooloom yëpp lu bu ko kenn deful bu ko mbooloom yëpp defandoo daa gën waaye ci biir mbooloo ma nag bu ko ñenn taxawee dafay wàcc na ci des bu ko kenn deful nag ñëpp bokk am ab daan day mel ni ñoom seen liggéey bi day fanu féete yoon wépp féete fa murit yëpp man ak ku mën a doon nga xam ne tey bu fekkoon am na barab bopp ku doon xeeñtu ceeñewu sëriñ bi jublu ko léegi gànd la mooy barab boobu nga xam ne fa lañ wutu murit yëpp ñoom nekkal fa seen bopp waaye nekkal fa sëriñ bi wane nekkal fa seen bopp mooy di wut ngërëmal yàlla ca barab ba nekkal fa sëriñ bi ngir ne sëriñ bi bi ko bët daa gis ci zahir mel na ni musula wéet benn yoon ku àdduna musu yitte woo la ci wéttali ko xëy na sancaanam yooyu bokk na ci fu mu sa àgg rek doomu aadama yi dootuñu am sago ci jëmmam ji di ko wéttali ne ci moom di ko xeeñtu loolu daloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ni li ko yéefar yi doon bañ bu guddi jotee am na ñeneen ci ñoom ñañ dañuy làqatu ci mbari sàkket yi ci kër yi di ko déglu ngir neexitu làmmiñ wi man ko sëñ bi waxe malihun wa masumun min annaasi wal wahmi moom sëriñ bi loolu daa bokk ci lim doon na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax nit ñi daawunu am sago bu nekkoon ci barab bi tam nit ñi daawuñu am sago yi mën ko wétali faaw rek ba ci njaarim yàkkamtee na ci moom kon nag bu melee bu fekkee doomu aadama ci benn melokaan wi te mooy mel ni ku fi nekkatul te jugu fi ne ci barab boobu faaw rek ngërëmal yàlla la ne ca moom day tax dootu wéet
faaw barab la boo xam ni lépp a koy wéttali barabu sëñ bi lépp a koy wéttali ci nit ci jinne ci yeneen yooyu am na ñooñ ay invisible la ci ñoom mënuñ cee teg bët barab bu wéttalikoo ni barabam boobu bu bis pencee dana leer ni benn barab rek lay sàmmandaay muy barab yonent bi alayhi salaatu wasalaam barab booba nag bu fa aw yi nit nekkee boo xam ni lépp da ko wéttali bu fa aw nit nekkee mel ni luy sàmm war may barab ba mel ni luy dundal jeexiti barab ba nit ñooñu ay tànneef rek lañ mën a doon sëriñ bi ku ne ci wetam rek ab tànneef la ndax zaahiruhu ka baatinihi ak feeñam akuk làqoom ci zaahir daayam ku wéttali ci barab rek te nekki woo fa na nga fa war a nekk bu dee mbooloo ci tas la jëm bu dee nit la itam ci fàddu la jëm loolu la yàlla dogal kon day mel ni daanaka du mat sax ñoom ñuy béral seen ñoŋoog liggéey bi ñoŋ gi mu ñoŋ du mat béral ndax xam na ni ñoŋoog liggéey bi moo fi bàyyi mbooloo mi bàyyi fi li ko nos bàyyi fi ñu ko nos ndax ki ñuy wéttali ay caaxaan mënu ko wéttali ak matadi mënu ko wéttali ak réer mënu ko wéttali ñàkk xam gu téppéer li itam mënu ko wéttali faaw ko ràññee ku farlu ku yitte ja kawe ku xam boppam ku waajal boppam moo mën a wéttali ku tedd ki kon li ma ne ñoom seenub liggéey dañ faa nekk te nekkal fa ñëpp mooy nekkal fa ko bëgg na faa nekk waaye sax mënu faa nekk ndax pareeguñ ci moom kon lu moom ni sëriñ bi waxe tey nu dugg ci wàllu googu indi ci ab jàngat loolu mat na ko lool ndax ñoom day seen liggéey boobu ku ca sa jëmu nekkul itam war ngaa fexe sa alal àgg fa ndax yemuñu rek ci sàmm barab bi ak nekk ci barab bi déedéet yemuñu ci loolu waaye dañu àgg ci képp koo xam ne dafay nuyu doxandéem bu musula xam barab bi bu dikkee ñu jëflante gu tax mu xam li fi barab bi waaye nag bu àggee mën a nettali lu rafet ngir nekkiin mu rafet bi ni nekkee ak moom day mel ne histoire ñu nettali bu yàggul rek daaw jëkk koo xam ni ku baaxoo dal la ci yoon wi te soxnaam mel na ni bi mu réeree génnul woon seeni loxo waaye ñu jëflante ci ak moom jëflante ba rafet boobu daa mel ni taalibi Sëriñ Tuubaa la soxnaam réer dëgg ndax koo xam ni ab taalibi nga woon itam ba sa soxna réeree mënuñoo jëflante ak moom jëflante bu gën a rafet jëflante boobu jëflante kooko kon xëy na li ma wax ci njëlbéenu wax gi ni àdduna da di loo wax bàyyi lu mat a wax jaradi gi tey defar rek moo ci nekk waaye kàddu yi mat na jot na ëmb na itam farlu goo xam ni way diglu yi daan nañ ko xamaat ci taxawaayu mbooloo moom nga xam ni mbooloom sëriñ bi la ngir yitte ju kawe ji nga xam ne dañu ñu di ko feeñal ndax ñoom kat moom day mel ni kenn mënta muñ seeni njuumte waaw ndok biñ dul juum ci lu bari kenn mënu ko muñ ndax fa ñu nekk ak kañu nekkal kenn ku nekk xëy na moo doj sa bopp waaye yaa ngi xalaat ni boo fa nekkoon dootoo raf sa tuñ jëm kaw ci lu dul ndigal kon ñoom buñ fa nekkee ci ak dal saa su nekk dégguñu fa lu dul luy dalal am xel loolu moom ci tànni fi sëriñ bi la li mu ne sëriñ bi leen tànn kon ñu nekkal ko ci barab boobu kon noo ngi sant rek sëriñ Abdou Samad nga xam ni dañul
ci saa su nekk